yéen muhaajiriin yi ak waa lansaar na ngeen wattu bu baax dénkaaneb yonent bi ci xare bi bu leen lor gone bu leen lor mag bu leen lor jigéen bu leen lor ku feebar bu leen dog garab bu leen fekk ku nekk ci toolam di ko jëmbat ngeen koy lor na ngeen xeex ak ñi leen di tooñ ak ñi jël seeni alal. léegi nag nañ leen dem ca teeni Badar. yéen waa Xuraysh gànnaayu leen Muhammad a ngi ànd ak góor yi ne dañuy dogaale seen cëgg yi. ñaata la seen lim bi. toll nañ ci 300 waaye ñenn ñaa ngi war. ñun de daanu am 200 xarekat. seen gileem yi nan la toll. juróom-ñaar fukk. daanu am 100 gileem ak juróom-ñaar fukk. danaa sëf ñaar fukk samay gileem ñu safay sëng. daa bëgg mu nekk feet gu neex xeex bii laa doon xaar nag xeex ba amul perte lépp nga ñaay la. demal nu mu gën a gaawee ci jëgg ba nga wax Abi Sufyaan ne ko na dem ci teeni Badar yi ànd ak ay góoram daañu leen fa fekk. ngir Xuraysh dem nañu dogale jullit yi fee ca Badar nee na nga dabu ci leen foofu. waaye wóorul ñu fay dem ak ko mu màkk mi. naa jaar ci geneen suuf goo xam ne dana sori Badar. da ngaa war a dem Badar. waaye su ma doxee guddi gi danaa mën a moytu Muhammad ba fajar. ak ni nga toll ci sa biir askan. te sama yitte mooy jàmmi giléem yii. ndax lii mooy suñu alal. lii mooy suñu alal. Muhammad jël na teeni Badar yi. kii mooy dugg ci ñun dafa bëgg a sànq boppam. ñu réer ñi ñoo dugal naka jekk seen bopp ci pax.
Abu Sufyaan jaar na bët sow ngi sori Badar. jëggale mucc na te gis naa ñu bañ a xeex. bañ a xeex. nu ñuy songee xeex ci suñuy ñoñ nga xam ne mën naa dem ba ñeent fukki at. maanaam xare doom ak baay la ndax sa doom ji ni wax Xusayfa ma nga ànd ak ñoom xale la boo xam ne daal war nañ koo duma. Makka moo gën a rëy ci leneen lu dul moom sa doomi bopp mooy Walid. nee leen kon xanaa man maa matul wala damaa soxor te xam ngeen ne man soxoruma. léegi nag li ma leen di wax mooy nanu xeex ndax moom kese lan dese te su jamonoom weesoo dootul dellu si xare. ndax noppi ngeen. delluwaat leen fi ngeen taxawoon gaaw leen gaaw leen. ku nekk na taxaw fi nga taxawoon. ku nekk na taxaw fi nga taxawoon. Mohamed sakkalu na teen yi dañoo war a yegg ci teen bële. bu leen jógee seen place taxaw leen ba jot ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam su noonu ñëwee te sànni leen fett yi.
génne leen ñu seen jàmbaar. yéen ñan yow Mohamed boole ñoo ak suñuy xeet. ku ne na taxaw fi nga taxawan. sama rak Shayba, sama doom Walid ak man. taxawal yow. Obayda, man ak Aliyu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na giñ na ci yàlla mi ko bind képp koo xam ne xare nga tey jii ba daanu ñu rey la nga muñ sàkku tiyaabo walla nga am ndam sunu borom dina la dugal aljanna. xanaa ñun seeni nawle lañ. laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. fet yi ca kanam. fet yi waaj leen. tur.
dem leen ginnaaw. gaa yaa ngi dajaloo waat de. ci kanam. dem leen ginnaaw. waajaat leen jàkkaarloo leen ak ñoom. Maya kaay maag yow ñu ñaar tey Maya yonent bi bëggul ngeen di jàpp ñi di leen yeew. wooy sonal nañ ma. lu tax. ndax ñoom yeddaange gi ci man lañ ko teg lan moo tax ndax dafa waroon man ma deeyandoog ñoom ca Badar man demuma woon ngir muccal sama bopp damaa demoon ngir waggar alal yi Quraysh. doy na génn leen dem leen jàmbat bi doy na. soxlaw ma ku ma fàttali sama baay sama rak wala sama nijaay. lu tax ñu bëgg maa fàttali sama baay sama rak ak sama nijaay. lii lépp ak Muhammad Alioune Hamza
ak sama weyi Hamza ak sama weyi yow reykatu nit bi dinaa la daggate Hamza dinaa la rëbb yow rëbbkatu gaynde bi te boo dee dinaa la fees yow mi rey sama baay dinaa la fees yow mi rey sama mbokk dinaa la fees yow mi rey sama nijaay te boo deewee dinaa naan sa deret dinaa naan sa deret you